baax waa panel bi ñaan leen jàmm. Adama Fall militant bu APR la. fan yi ñu gën ci ginnaaw xam ngeen ci benn plateau kaddu yi la fa waxoon lu jëmoon ci wàllum visa yeeg yooyu. moom nag militant APR la c'est pas la première fois ñu di ko woolu ci yoon maanaam bu nguur gi toogee jàpp naa ne sax moom lañ fi mosoon a njëkk a woo ba naan nguur gi moom la njëkk a woo muy tiitaroo ne man maay ki njëkk a woo ci régime mu Diomaye mu mel ne daal gaañ yi ay dugg kaso ak woo naan ko ak mu dem ñëwaat ak xeet yu mel noonu day mel dañ koy xaw a def succès maanaam ak njàmbaar dama yaakaar naa njàmbaaru nit ku baax dugg kaso c'est vrai du gàcce ndax li gaa yi la too mooy ñëpp dugg nañ fa waaye nun fa duggee waaye am problème mu ci baat boobu ñuy wax waaw kaso daal du fi gàcce ndax nit ñu baax ñëpp dugg nañ ci kaso yow da ngay def sa lu ne weng ba dugg kaso ne nit ñu baax ñëpp dugg nañ kaso déedéet nit ñu baax ñi buñ duggee kaso kenn ku nekk ba nga fa duggee lu la fa duggal nga gis ku bëgg a jël exemple fi noonu boo demee kaso sax boo demee ci biir kaso yi seen waxtaan yëpp bu ñuy développé loolu la boo demee prison fekk fa détenu ñu toog fa ñoom bu ñuy defalante ci seen biir booy doog a ñëw xaw a triste wala ngay jooy sa waay non lii yëfu góor la lii àdduna la nangam fii ku fi baax suñu borom nattoon na la kaso déedéet xam nga ne kuy jaay yàmbaam mbaa nga rey nit mbaa nga violé doomi jàmboor mbaa nga fenal as gor ba yóbbu la kaso nga dem na xojj toog ci ruq toog na naan mag ñu baax ñëpp dugg nañ kaso mag ñu baax ñi bu ñu duggee kaso lu leen dugal kaso. mag ñu baax ñi bu ñu duggee kaso la mooy fii nit aussi na fi sax di wax ba bëgg àgg ci ne yonent bi sax dugal nañ ko kaso ndàngam ci waxu benn dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta dugg kaso kenn musu koo jàpp prison musta nekk otage musuñu koo jàpp jaam dafa masa libre ci ay dem ak dikkam au contraire moom moo doon dem xare ba jàpp ay nit bàyyi leen kenn musu ko jàpp moo daan fekk ñun jàppit mu ñaan ñu mbaayaala leen yonent yi fi jot a dem kaso bu dee Yuusufa la ko fa yóbbu woon histoire am lu léewut la ak tooñ maanaam moom dañ koo tooñ dugal ko fa bu dee ci suñu réew mi ñu mën cee jël exemple gën a mag nga xam ne dafa nekkoon ci ay loxo ñu exilé ko dugal ko ci seen kaso yooyu tëj ko jàpp ko génnewaat ko muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mii ñu xam njéen ñëpp xam ngeen ne dañ koo tooñ mus sa tooñ kenn ba ni mu demee ba ni mu dikkaate waaw léegi yow ku def sa lu ne weng nooy méngale sa bopp ak nit ñu baax ñu dugg nañ kaso ñooñu kay ña tax ñuy wax kon mooy kan tooñ ndax léeg-léeg ñu tooñ as gor dugal ko loolu am na fii am na ci kaso yi tamit waaye wax dëgg yàlla nekk ci plateau di wax naan il paraît que dama yaakaar ne dafa xamul baat bi lu muy tekki waaye il paraît que ku koy wax waroo cité ay tur il paraît que mooy ci wolof maanaam jortu naa ne wala foog naa ne il paraît que il me semble que on dit que je crois que ils prétendent que maanaam yooyu yëpp mooy yaakaar naa wala foog naa waaw léegi nag boo ne foog naa ne état nan ngay waxee état naan ñi ngi jël foog naa ne ñi ngi jël 4 millions ñi ngi jël nangam rakk yi diw sa Ousmane Sonko mi bokk na ci na waaw yooyu yëpp boo ko waxee te yow li ngay wax lépp foog naa yaakaar naa nga buñ la woowee ne la li nga wax foo ko teg ngay jël ay bant di dam kooku buñ la yóbbu kaso ku fa yóbbu nag sëñ bi te moom biñ ko wooloo nii may waxee fi ne mi ngi am mandat de dépôt normalement le 26 foog naa lañ ko war a àtte gannaaw suba Abass Fall ministre démb ci altine bi déposé na mooy tamit ab plainte pour wax ne ndax ñoom ñoo yore wàllum liggéey bu wax ne Adama Fall mi na indi ay firnde ci lii mu wax ndax mbir mi mbirum réew la boo ne ñi ngi fay nangam ñi ngi def nangam yow war ngaa indi firnde du moins kenn nit ku fay ñu mën a xam ne yow mii li nga wax la yango boo demee ba àgg nga ne nag damaa juumoon wala nangam te yow la nga waxoon ba nga koy wax waxoo ne damaa juum nit ñi jàpp ne ñi ngi jaay ñi ngi nangam li fi yàq ci àdduna bi looloo ko yàq nit da ngay wax loo xam ne moom lu metti bu la woo indi ci ay firnde bu boobaa
di nga noppal sa bopp noppal say mbokk kilifa moo dul wax dem ba àgg naan maa ngi jéggulu damaa yaakaar ne woon dama koy wax chaque jour bu dee chroniqueur nga da ngay ne ci plateau bu la nit joxee benn message ne la lii nangam dal na ma yow laaj ko loolu nu mu demee ndax am nga ci lu la wóor ndax am nga ci du mooy sax bu la neexee bu la wooyee moom nga woo ko teg ko ne kii moo ma jox information bi wala nang waaye doo dem ba yegg nim bu woo naan man ab journaliste laa du ma joxe samay sources boo bëggee féetewoo foofu du mën a sotti bu la toppee diffamation 3 ans de prison xaj na ci ñu amande ci xaalis nit ñi yuuxu fii naan journaliste yi ni jàpp ñuy tëj li ñu war a wax mooy ñoom buñ déggee journaliste boo xam ne dafa wax loo xam ne ban ko ca laajee ba mu demee ba àgg dafa doon jéggul di ngeen war di génn naan nit ñi dinañuy wax loo xam ne dañ ci mën a am firnde loolu mooy dëgg as gor deesu ko tuumaal mais képp ku gis lu yàq réew mi nag am nga droit dénoncer ko haut et fort wax ca kaw ndax nit ñi du ñu noppi waaye nag bu dul noppi tamit nañuy wax dëgg loolu mooy dëgg même li fi nekkoon bu njëkk tamit képp kuy wax waxal dëgg ku wax luy dëgg daal kenn du la ci jàppe dara